wante bala may tàmm ci loolu ma nuyu leen sant leen di nuyu di sant mbokki taalibe yi ñëw yëpp ak population Daaru Musti yëpp ñi nga xam ni wuyu si nañu woote sëriñ bi teerule ko ganam ma ci am mbégte mu yaatu di ko ci sant cant bu am tàmbali te amul lii ñu gis ci zaahir si yéene ji ko ëmb ba feeñal ko loolaa ma gën a ñor loolu sama xel dal na ci bu baax a baax ba ci sant sëriñ bi di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér di nuyu xalifa Daaru Musti Abbas di sant population yi sori na ci man lool jàppale mënta weesu ñu bokk na ci question yu bëri lañ jot mais mbiru xale yi gëm ak di leen sant tout seen beneen dégguñ la ci woon yow lan la ci xalaat waaw li ma ci xalaat mooy jëf gënu koo ñaaw jëf gënu koo bon jëf gënu koo xaraam ak lu ko mën a sabab àddina nguur alal jarul faat ba jarul rawatina ay xale wante li ma ci gën a metti mooy nguur pouvoir benn fonction la njëkk a am mooy kaaraange aar nit ñi aar leen ci seeni jëmm aar leen ci seeni alal bu kaaraange gi doyoon yenn ñaawteef yooyu du bare ni mu bare te nguur gi amu ci saaf ni ñu war a jëfandikoo kaaraange gi lañu ko jëfandikoo puisque alkaati yi au lieu ñu ne leen dem leen aari nit ñi dañ naan leen topp leen Idrissa pour wax ma fu mu ak ku mu gisee voilà c'est très important et vous savez nous sommes dans une sous-région où beaucoup de dispositifs de sécurité se sont effondrés. Si vous voyez nos amis waaw boo dañoo nekk ci suñu sous-région bi maanaam ci dëkk yi ñu wër Afrique soowu jant système mu kaaraange yu bari dafa nërmeel bi nga xam ni moo ci ëppoon doole ci sous-région bi ñëpp naw seen xarañte ci wàllu sécurité muy Burkina Faso ba fa yëngu bi amee maanaam ña yoroon loola ñu ci bari nekkoon ca l'armée baag yooyu dañ leen a dàq dañ leen a génn ce qui fait que nañu foore woon ci renseignement yu demee noonu loolu lu ci bari wàññeeku Mali situation ba gis ngeen ni mu dem Gambie et cetera donc Sénégal moo war a gën a fagaru xam ne ñu daan téye mu bañ a egsi ñun seen doole jooju wàññeeku daf ñoo war a gën a yokk ñun ak farlu ci yokk kaaraange moo tax ma ni kaaraange gi non seulement dañ ko war a yokk limu alkaati yi yokk limu gendarme yi recruter puisque loolu mooy fonction bi gën a am importance ci état wante itam ni ñu koy jëfandikoo mu gën a méngoo ak objectifu aar doomu aadama. programme sécurité lan la. sama programme sécurité li ci jiitu mooy recruter ñaareel bi mooy defloo leen li ñu war a def c'est-à-dire li kaaraange gi war a def mooy aar nit ñi contre le vol de bétail l'enlèvement des enfants les agressions et cetera mais pas toppal ma politicien bi toppal ma opposant bi ñoo ngi marche naa leen maate et cetera yooyu aussi renforcement de l'État la restitution c'est clair lii yëpp bu dee xew c'est parce que le chef de l'État est faible ça c'est la première maladie. Un chef d'État doit avoir l'autorité nécessaire maanaam bu yii yëpp dee xew li ko indi rek mooy xawma nu ñu koy waxee ci wolof ñàkk am autorité ci ki jiite ñàkk am kilifteef voilà ci ki jiite
bu kilifteef nërmeeloo rek yu bari day xew mais bu kilifteef amee ku nekk dana xam fa mu mën a egg ak la mu sañu ak la mu dul ñeme ci kanamu kilifa gu ko mat loolu mooy première feebaru Sénégal ñaareel bi mooy ñi nga xam ni daanañu def ay renseignement yu baax et cetera ñu ci bari dañ leen di orienter rek ci toppal ma Idrissa fan la dugg ku mu waxal yàqal ma ngan gi bu amee musiba am nanga yooyu vraiment du rôle état. ndax yooyu da nga ko nemmeeku ci sa tukki nemmeeku. ah oui non bu leer nañ. bu leer nañ te loolu amul sens. li am sens mooy terrorisme grand banditisme renseignement yu baax lan moo xew ci dëkk yi ñu wër xam nga ca jamono tubaab yi am na seen benn avion bu musa daan bu koy wër ñoom mënuñu ko gis service renseignement Burkina Faso ñoo leen wax fa mu nekk puisque ñoom dañu amoon système bu efficace am ay nit yu nekk fépp ci sous-région bi yooyu la ñu war a tabax mais dafa laaj kilifteef. jërëjëf.